asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali ni yéen a ngi ci seen canal YouTube Gueye Studio di kontaan bu baax ci àndaat ak yéen fas yéene leen a defal beneen vidéo bu bees. vidéo tey bi nag dafa jëm ci li nga xam ni mooy montage ci téléphone portable nan ngay defee ci sa téléphone portable ay montage yu mucc ayib ci li nga xam ni mooy application bii di InShot ak changeur de voix. kon da ngeen di ànd ak ñun seetaan vidéo bi ba mu jeex incha allah dinañu leen woon détailler leen nan ngeen si defee ay modification ci voix bi defar ci ay image yu mucc ayib. léegi nag balaa ñuy commencer ma lay ñaan bu fekkente ni gan nga abonné go da ngay abonné ci canal YouTube bi te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu ñu dugalati YouTube dina la xamal ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees. bu leen fàtte di aimer tey partager vidéo yi ndax loolu dinañu gën a jàppale ci liggéey bi lii lépp nag boo leen ko defee c'est gratuit doo leen ci fay dara. kon li ñuy def mooy dañuy commencer won leen li nga xam ni moo ñu tax a jug tey muy nan la ñuy defee montage bu mucc ayib ci li nga xam ni mooy application bii di InShot waaye wanaale leen changeur de voix nan nga koy utiliser ci biir InShot pour mën a defar voix bi nga war a defar ba mu mel ni nga ko bëggee kon ñu dem. yéen a ngi ci seen canal YouTube Gueye Studio abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf. kon su fekkente ni yaa ngi bëgg a def montage comme bii ñu lay bëgg a woon da ngay soxla application bii di InShot donte application yi def montage bari na mais vidéo tay bi InShot lañ leen fas yéenee woon boo xoolee InShot moo nekk nii changeur de voix moo nekk nii su fekkee ba ngaa am application yi mën nga ko fekk Play Store boo tàppee seen tur di nga ko mën a télécharger. léegi boo ko installé ba pare li ngay def mooy da ngay dugg ci application InShot ñu dugg. léegi bu InShot tijjee ko boo xoolee lii mooy programme yi fi nekkoon yi ma ci montage yi ma doon def léegi fii ci plus bi su fekkente ni da ngay tijji programme bu bees fi ngay dugg. léegi boo duggee am nga option wu jël photo wala vidéo su fekkente ni vidéo nga soxla gis nga fi nga koy bàyyi su fekkente ni photo gis nga mi ngi nii mais boo ñëwee fii ci koñ bi nag di nga am option wu mu jaxase ak photo yi ak vidéo yi nga jël li la neex. léegi ñun nag vidéo lañu soxla léegi nag ngeen xool ñetti vidéo yi ñoom laay tànn ma jël leen muy bii ak bii ak bii. li tax loolu dinaa leen ko won ci kanam parce que dafa am lu ma leen ci bëgg a won. léegi bu ñu jëlee vidéo yi ba pare lan laay def damay ñëw fii ñu def sticker ma jël photo. yéen ñi yàgg di def montage ci InShot defe naa interface bii di ngeen ko xam yow mi may seetaan nag te musoo def montage ci InShot boo xoolee fii ñu def toile fi ngay tànne vidéo bi ban résolution lay yor bu fekkente ni da nga ko bëgg a def 16:9 xaaral ma dugg ma woon la wala 9:16 gis nga yow yaay tànn fii nii ban résolution moom ngay jox sa vidéo sans dépend ci vidéo bi après fan nga koy dugal. léegi boo xoolee fii nii fii ñu def musique fii ngay jëlee audio bi nga bëgg a teg fii sticker dinañ fi dugg léegi bu ma fi duggee di nga comprendre li nga fiy fekk. fii nii ñu def texte soo bëggee bind benn texte wala loo bëgg a bind ci kaw vidéo bi fi nga koy defee bu dee yàgg ngaa def montage boo defee nii bu ci nekk rek bind nañ ci li muy jariñ pour vidéo bi bañ a gudd duma topp yëpp di ko détailler. léegi nag lan laay def damay ñëw fii sticker bu ma ñëwee sticker fii laa soxla photo lii lépp nag mën nga koo utiliser bu fekkee soxla nga ko gis nga mais man fii laa soxla photo ndax li ma soxla ci biir galerie bi la nekk photo bii laa soxla. su fekkoon photo bii nekkul fii nag fii ci plus bi laay cliquer mu dugal ma sama galerie ma jël photo bi. léegi kon damay jël photo bi su ma ko jëlee boo xoolee teg naa ko ma def ok léegi damay xëcc photo bi taawi ko ba ni ma ko bëggee. mën ngaa teg sa ñaari loxo ci digg photo bi nga glisser comme nga zoomer
bu la neexee tamit nga jàpp ci flèche bi xëcc yow noom gën a jekke ci yow rek. léegi photo bi dama bëgg mu daj vidéo bi léegi nag mën naa koo jàpp ni xëcc mais tamit ba tey am na lu gën a gaaw su ma neexee gis nga fii nii su ma fi tegee ma bës fii gis nga photo bi day dem ba fi vidéo bi yam. léegi boo xoolee su ma pilee gis nga ni photo bi ma mujjee teg nëbb na vidéo bi ma njëkkoon a teg te ñaari image yëpp bëgg naa muy feeñ. nan laay def damay sélectionner image bi ma mujjee teg mooy photo bi ma ñëw fii éditer léegi opacité moo nekk nii fii ma teg souris bi nii ma cliquer ko léegi damay ñëw ci curseur bii nii ma jàpp ko ma xëcc wàññi opacité bi ba ni ma ko bëggee. léegi ma wàññi naa ko def 60% ñu xool lu ngi joxe. léegi ñu play boo xoolee lii lay joxe image bi ma tegoon léegi gis nga ni muy jaxasoo ak image bu njëkk bi ma njëkkoon a teg. léegi nag nekkul ni nii rek nga war a def mais li tax ma def ko ci biir vidéo bi ay bagage la parce que am na ñuy seetaan vidéo bi te dinañ soxla lu mel nii. léegi nag yow même mën nga jël benn photo rek nga teg ko nga def ci sa montage sans départ ci yow bi nga toogee li nga soxla. léegi nag li tax ma teg première image teg deuxième gis nga léegi première image bi gis nga li muy joxe deuxième bi gis nga li muy joxe. boo xoolee Serigne Touba mi ngi toog mel ni dafa toog ci garab gi loolu photo la mais léegi image bi ma jiitaloon moo tax photo bi léegi nirootul ni photo la mais mi ngi mel ni vidéo la am lu mel ni saxaar wala ngelaw ay niir yi dox ci ginnaaw kon pour mu gën koo jox forme vidéo moo tax ma utiliser vidéo bi nga xam ne maa ngi ko téléchargé ci Pixabay. léegi nag boo demee nga téléchargé yow vidéo bi la neex boo ko boolee ak photo bi la neex dina la may même su fekkente ni da nga nekk ci YouTube am ay waxtaan yooyu dugal te waxtaan yëpp benn la nga war a dugal yëpp ci benn image bi benn photo bi. léegi image yi ngay télécharger Pixabay wala foo ko mën a amee mu nekk image yoo xam ne yu libre la yoo mën a utiliser ci sa biir YouTube moo lay may photo bi mën nga ci defar ay vidéo yu bari. li leen di xaajale mooy vidéo bu ne ak image bi nga ciy teg parce que gis nga ñaari image yi troisième bi moom gis nga li muy joxe bu xoolee gisoo ci asamaan si niir yi defe naa comprendre ngeen. léegi nag su fekkoon image yi nii nga xam ni 10-30 secondes lay doon mooy vidéo yi am nga ci yu bari ak benn photo di nga ci mën a am ay vidéo yu bari yoo xam ni vidéo yi dinañu niroo image mais du tax ñu bokk. léegi nag audio bi ngay teg moom mooy xaajale vidéo yi ba duñu doon benn li naroon a niroo ci image yi vidéo yi nga téléchargé Pixabay wala foo ko mën a amee moo la ciy génne. kon loolu benn détail la bu ma ci bëggoon a boole waale. léegi kon boo xoolee loolu moo yor image bi. léegi nag lan la ñuy def parce que mënoon naa dugg ci yii yëpp bu ci nekk lim ciy jariñ mais su ko laajee dinañ ci def beneen vidéo mais vidéo tey bi li ko gënoon a tax a jug ci image bi la ak audio bi kon dañuy jógee ci image bi ñu dem ci audio bi. léegi bu ñu ñëwee audio ñu ñëw fii léegi nag fii la ñuy soxlaa application changeur de voix bi parce que su fekkente ni lii vidéo bu jëm YouTube la ñu am image bi mais image bi dañ ko war a boole ak benn waxtaan wala benn son wu xasida te vidéo la war a nekk audio bi faaw ñu def ko vidéo. léegi am nañ image bi lan la ñuy def dañuy dem ñu jëli audio bi ñu teg ko ci kaw. léegi changeur de voix bi nag li ñu koy doyee mooy su fekkoon audio bi dañ ñu koo jàngal wala ñu jàngal ko suñ bopp fu ñu mën a amee audio wala muy audio WhatsApp wala fu ñu ko mën a amee mais daal audio bi ñu ko enregistré qualité bi mu yor leer na mais nag amul benn effet amul écho dese na neex daal ci déggin ñu war koo yokk nag ba mu gën a mucc ay mel ni lu ñu defaree ci studio. léegi nag loolu mooy tax ñu soxla changeur de voix bi ñu leen présenté woon bi ñuy commencé vidéo bi. léegi lan la ñuy def mënoon nañoo génn fii ñu dem changeur de voix ñu jël audio bi ñu defar ko fa ba mu mel ni ñu ko bëggee ñu ñëw te sélectionné fii jël ko teg ko mais am na lu gën a gaaw bu fekkee yaa ngi ci application InShot bi. léegi li ñuy def mooy fii la ñuy cliquer pour ñu dem jëli audio bi ñu soxla. léegi boo xoolee fii ngay teg ma musique gis nga léegi fii nii musique yi nekk ci sa téléphone yëpp su ma waxee musique maanaam mooy audio yi rek bi ñu wax bi ñu jàng
bi nekk alxuraan yëpp musique rek la koy tuddee maanaam mooy audio yi noonu la ko application bi tuddee pour mu leer mais nekkul ni ay musique rek la. léegi nag bu ñu neexoon mën nañoo def nii ba gis bi ñu soxla ñu déglu ko ci micro bi Alfayda. bëgguma player ko nag bàyyi ko muy dox parce que dama ci xalaat affaire droit d'auteur mais daal. léegi nag bi ngeen comprendre waaw bii moom dafay commencé bi may def ka voilà léegi nag boo xoolee ba gis bi nga soxla nii bu fekkoon bii laa soxla damay cliquer fii utiliser ñu dem mais nag comme que damaa bëgg mu jaar ci application changeur de voix bi fii laay cliquer gis nga ouvre parce que damaa soxla application changeur de voix bi léegi boo xoolee fii audio bi ma soxla yaakaar naa ci dossier yi fi lay war a nekk mais gis nga damay continuer dem ci application changeur de voix bi ndax li ma soxla pour ma dem fa nag nii laay def gis nga fii ci 3 traits yi ci kaw moom laay cliquer léegi nag gis naa application changeur de voix bi ma cliquer ko mu tijjee ko léegi nag vidéo bi audio bi ma soxla moom moo war a nekk fii kon li may def mooy damay sélectionner mu ñëw fii laay cliquer ci 3 points yi léegi ma cliquer fii importer léegi mu dugal ma ci sama appareil bi moo nekk nii yi nga defar ci changeur de voix bi ñooy nekk fii mais fii mon appareil fi laay dem su ma ko cliquer lii tijjeeku fii ay vidéo la su fekkoon soxla naa si fekkoon li ma soxla ci vidéo la ne damay jël fii benn vidéo mais li ma soxla nekkul vidéo mais audio la kon damay cliquer fii ci 3 barres yi gis nga léegi nag ma sélectionné Galaxy A12 bi mooy téléphone bi ma yor bu ko defee dina ma may dossier yëpp tijjeeku li tax ma wiiri nii nag damaa bëgg nga comprendre ko parce que boo xasee ba tijji sa dossier yi moo lay may yow boo xamee dossier bi nga xam ne fi la sa audio nekk rek da nga fay dem directement moo gën a yomb nga bëgg a yor ay centaine de audio di glisser di seet di déglu yaakaar naa nii mooy gën a kii bu fekkee organiser nga sa téléphone ba xam dossier yi ni ñu tëddee léegi man dossier bi Zender fii laay dugg parce que fii la li ma soxla nekk mi ngi nekk ci kaw fii audio léegi nag su ma duggee audio yaakaar naa bii laa soxla pour ma bañ a dem di ñëwaat damay cliquer fii gis nga ci ñeenti flèches yi ci kaw ma déglu ba xam moom la léegi mu laaj ma ci lan laa koy tijjee mën naa koo tijjee ci bu ma neex bii gaaw na YouTube musique bi bismillahi rahmani rahim bii laa soxla léegi nag boo leen ko déggee xam ngeen ni lii amul audio amul écho amul base amul dara boo dégloo léegi nag bii lañ soxla waaye dañ ko bëgg a travailler defar ko ba mu mucc ayib nan la ñuy def léegi dañu koy sélectionner pour ñu sélectionner ko xam nga dañoo bësoon fii nii déglu ko léegi nag boo bëggee sélectionner fii ci digg bi rek ngay laal gis nga yóbbu na ko ci application changeur de voix bi ñu déglu bismillahi rahman comprendre nga léegi bii mooy voix normale mais ñun dañ ci bëgg a yokku audio dañ ci bëgg a yokku écho kon am na beneen bu ñu soxla boo xoolee nag fii yi fi nekk bari na mais ñun bii rek lañ fi soxla yii nag bu si nekk ak li muy def yow boo duggee boo amee beneen xeetu effet boo soxla baax na mais ñun bii lañu soxla boo xoolee moo ngi tudd Grand Cayon ñu déglu nga xool li muy joxe yaakaar naa jarul ñu koy commentaire comprendre nga lan la ñuy def gis nga fii ci flèche bi moom la ñuy bës mu daal di dugg ci application bi léegi nag su fekkente ni yow da ngaa bëgg a defar audio bi tamit ba nga xam ni boo liggéey boo ko soxlaa da ngay ñëw rek nga jël ko directement mën nga bañ a jaar ci InShot bi nga dem ci application changeur de voix bi gis nga fi ñu jaaroon pour jël audio nga jël ko nga enregistré ko mu am écho comme ni nga ko bëggee léegi nag boo xoolee écho bi dafa ëpp suñu playé woon nii nga déggoon nga léegi sax mais xam nga ni lii dafa ëpp neexul dese na neex daal lan la ñuy def dañ koo bëgg a wàññi ba mu yem léegi nag fii amoo option di ko jàpp di ko wàññi mais système lañ koy wàññee boo xam ni benn technique la
dinañ leen ko won nii ngay def da ngay mel ni luy sélectionné waat beneen audio nga jaaraat fi nga jaaroon boo xoolee fii lañu jaaroon ñu ñëwaat bii moom lañu sélectionné woon bu ñu neexee ñu jaar fii mais nañ jaar fi ñu jaaroon nga gën a comprendre changeur de voix léegi gis nga bi ñu fi bàyyi woon moo fi nekk. bismillahi rahman. léegi nag lii seen différence ñoom ñaar bële comme effet bi ñu ko njëkkoon a sélectionné dafa ànd ak écho bii nag normal la ni muy waxee rek noonu lay waxee gis nga moo woon la bi si topp. xam nga boobu soxla wuñ ko mais léegi nag normal bii moom la ñuy jël ñu boole ko ak bi am écho léegi nag foofu ñu won la astuce bi ci nekk nan ngay def ba mën a limiter sa écho léegi bu ñu boolee ñaari tegale leen nga xool li muy joxe bi am écho ak bi amul écho. léegi dégg nga li ñuy def mooy dañuy sélectionner bii ñu mujjee teg mooy non bi ñu njëkk a teg bi am écho bi moom la ñuy sélectionner léegi ñu ñëw fii volume. léegi nag ñu wàññi ko. wàññi nañ ko ba 17 léegi ñu xool lan lay joxe. boo xoolee gis nga ni wàññi nañ écho bi ba léegi bu dee doyul mën nañu yokkaat tuuti ñu ñëw volume. def nañ ko léegi entre 25 26 ñu xool lu muy joxe. yaakaar naa ni comprendre ngeen bu baax lu simple la nii rek la léegi lan la ñuy def comme que baax na nii si ñun fii dañuy cliquer dugg na léegi am nañu suñu image gis nga image bi bu play nañ ko nga gis am nañu suñu audio gis nga ni ñu ko defee léegi nag su fekkente ni da ngaa amoon tamit ay audio yu bari wala benn wala ñaar te bëggoon nga koo defar ba def ci écho ni nga ko bëggee c'est très simple bu la neexee mën nga ñëw fii ci application bi bu ko defee nga defee ko nii mu nekk benn liggéey mais su fekkee da nga leen a bëgg a def ay audio garder audio yi ci sa téléphone tamit c'est très simple ñëwal fii nga sélectionner benn photo ci application bi nga xëcc photo bi ba ni sa audio toll nga jaar fii nii ci fii nii musique nga dem nga jël sa audio nga jaare ko ci changeur de voix bi comme ni ñu la ko wone nga teg ko fii ci sa timeline daal di koy jël benn bi am écho benn bi nekk normal nga limiter ko ba ni nga ko bëggee nga enregistré ko léegi di nga am benn vidéo boo xam ni benn photo rek moo si nekk mais audio bi ci nekk nga soxla léegi audio bi nag fi ngeen mën a jaaraat pour def ko vidéo bi fi ngeen mën a jaaraat pour def ko audio yaakaar naa xam ngeen ci application yu bari. abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf.